bàcc. tay da nga gëm yaakaar da nga julli rek. waaw tay dama tuub Baye Sall. tay dama tuub àdduna bi mooy loolu. ci la ko ma la mooy. mais nag àdduna lu jot yomb. dafa métti de. mais wax ma loolu sax. mais Baye man xam nga kan laa gëj a gis. waaw yaa ngi fàtte temps yi nekkee CM1. am na benn boy bi mënoon jàng bu fa nekk bu ñu doon wax Aziz. Aziz waaw boy boobu. man boy boobu fan la nekk si xar mi. booy du mu doon jàngal booy woon nag bàcc. mën a ay jàng parents am ñoo yoruloon quoi loolu moo xaw a sonal. mais boobu war na réussir si jàng. war na mën a réussir moom. non koo xam naa instant bu nekkoon États-Unis wax dëgg yàlla mooy si kon feneen fu kawe sax. man la moom daa mel ne moom njëkk a bàyyi sax. boobu est-ce que bàyyi na. daa bàyyi woon papam yóbbu ko benn école de. dafa am école boobu papam mënu ko woon fay. na ñoom dañoo xool boobu quoi très fort wax dëgg yàlla. loolu kay. Gars dégg naa leen naka tey ba am nañu jàmm bu baax siyaar naa leen naka seddaay maa ngi ñëw Aziz naka mu gaan pardon waaw bu dee Ba Modou ana siyaar gaan depuis kañ gaan gën naa laa gis de am jàmm da nga bàyyi jàng waaw gaan gi nga bàyyi mu ngi leen bàyyi la waaw yéen avenir réew mi nag gaan bàyyi fa ngeen jàng de waaw situation mais mu sooy naas ngeen jàng waaw naas yu naas lay jaay ngeen naas na de bàyyi vraiment laa koy jënde naas laa koy jaay jar ni yii moom bàyyi boo yoree xam benn fanweer ma jox la fanweer oui mais comme dëgg bi dafa métti yow sama boy nga waaw léegi bàyyi xam am ma dafa jaajëf Ba Modou da ngay jàpp si njaay bi chaque jour gaan léegi bàyyi tout à fait ñu waaw jaajëf gaan waaw wékket bi nag fasaale ko jaajëf Ba Modou sama boy nga quoi Ba Modou jaajëf nooré ni Ba Modou Ba Modou teel lii plané waaye Ba Modou yow Ba Modou jaajëf Ba Modou nekk booy mënoon na jàng jékki-jékki rek koy bàyyi jàng mais dara waru ko def situation gàlle mais dina baax sama papa sama yaay il faut nga jàppale ko lépp lu may def sama yaay moo ko waral sama yaay dafa sonn si man sonn sama njàng sama ISRA li mu doon ma jox bu ma génnee école mu fenn mais xam nga dugg ci jardin bi xañ na mu jugee ma am ñu ma jaay mais grand Modou borom baax la yal na ko yàlla fay borom baax la jox na ma 2000 francs xam nga dugg ci jardin bi yàlla baax na ma am. mais Zal Baye mais temps yi Baye. yow kii Macky Sall affaire yi mu wax noonu couvre-feu bi loolu il s'est arrangé na askan bi. Macky Sall kay gars yi da ngay. salaamaaleykum Baye Malick maaleykum salaam. waaw ci la ne ñoo ngi rek Baye. waaw gaan sama laa yaa ngi nii ne gaan Sambray. benn 150 rek gaan mais gars yi am na fu ma la xàmmee de. man ah waaw mais Zal gars bi xam nga woo. man damay wër rek maa jaay ci yëpp de kii. waaw école. c'est man wax nga dëgg kii la Aziz. waaw Aziz a ngi waaw man la bàcc nga. ma Samba léegi rek lañ doon waxtaan. waaw siyaar naa ni gars léegi nii rek laa doon wax Baye Sall am na benn gaan bu ma gëjoon gis. gaan dëgg la Fall naka school nag. waaw gaan mooy loolu de gaan kon daal si yi ngay yëngu. non situation oblige gaan non situation barke Seydina Baye ak yow sa boobu nu mu baaxoon. non yooyu yëpp situation oblige boy bu ma koy wax barke Seydina mooy loolu maire bi xam nga rek moom mu ñun ñu gënoon milliard tax instant yi xolo non Baye instant ñoo si yeneen Baye loolu ñaan maire moo jëm ci ma yëru ci xaalis wax ni Baye la wala ma nekk si àndandoo bu bon tub ay fra bi génn ma kër gi laa mujj gaan xam nga rek su ma demee génn ma mujj gaan yor li di jaay waa bàcc rek garaaw bàcc non Aziz Baye garaaw mais Baye gën a àdduna Baye àdduna dara jarta yaatal suñu borom lépp lu mu def rek am na lu tax quoi lu métti da ngay àndal sa ngor nga muñ mais ay tux ay passé am na doomu bon loolu amul solo da lay tàrreel boo fi nekkee àdduna ngay gëm sa bopp li nga def nii dama la see naw di yor ay njara di ka jaay di dundee sa ñàkk moo gën quoi Zal. mais man booy bi ku ma ko dina bàyyi école bi. non booy bi dafa waay Baye. nu mu mën a woon jàng su compo mën jël paie dëgg paie bi ñuy suy. dara décourage Baye day baax.